internet yi ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen nuyu fas yéene dégtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey lundi di 12 décembre 2022 ñu tàmbali kooku yéenekaay bii di Dakar Times ñoom ne dañoo fasal seen xët wu njëkk doxalin bi nga xam ne ña jiite hôtel Radisson di Diamniadio di ay turc noonu la ñuy doxalee ñu ne nag respecté wuñu faale wuñu employé yi nga xam ne ñoom ñooy employé sénégalais yi dañoo mel ni daal ay buur ak seeni dag Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk Yaya Diallo di socialiste français muy nag addu jëmale ci parti socialiste mu ne sax boobule parti daal bu Sénégal fi mu nekk ni kon ak dee daal la gën a jege mu ne nag opposant bi di Ousmane Sonko daal dañ ko bàyyee terrain bi moom muy doxal dikkaat nañ itam ci mbir mu doy waar mi xew fële ca marché Mbour nga xam ne nag ab defkatu ñaawteef daal moo soox ay bal jëmale ci ay nit ba faat fa ñaar gaañ ca ñett Sud Quotidien fasal ci xëtam bu njëkk déclaration de politique générale bi nga xam ne premier ministre Amadou Ba war na ko amal bésu bu tey bi ak nag la koy xaar ci boobule déclaration njiitu réew mi Macky Sall it fasal nañ ko muy nag artu ñi nga xam ne ñoom ñooy waaye Yewwi Askan Wi gannaaw bi ñu amalee beneen association boo xam ne daa ëmb ay meeru Sénégal Vox Pop fasal ci xëtam bu njëkk rayaate ba am fële ca marché central bu Mbour ñu ne nag def ko tu ñaawteef fa teg nañ ko loxo ab guinéen la kon bu tudd Ali Kouyaté ñëwaat nañ itam ci accident bu métti bu am ci autoroute Ila Touba ak juróom ñetti nit ya ca ñàkk seen bakkan wante itam déclaration de politique générale bi nga xam ne Amadou Ba war na ko amal bésub tey bii bés bi le jour fasal ci xëtamu njëkk ba léegi déclaration de politique générale bu Amadou Ba ñu ne tey nag dina jàkkaarloog député yi mu war ko def nag ci anam boo xam ne mbir mi tàng na lool diggante pouvoir ak lii di opposition ñëwaat nañ itam ci Qatar 2022 ak Maroc bi nga xam ne nag bind na histoire Afrique gannaaw bi mu qualifié ci demi-finale coupe du monde muy lu njëkk pour équipe Afrique Direct News fasal ci xëtam bu njëkk grand oral bi Amadou Ba war a amal tey ci kanamam ak député yi assemblée nationale boo xam ne sax majorité absolue mën nañ ne amatu fa kon fa la war a amal bile déclaration la ko cay xaar nag dikkaat nañ ca ñëwaat nañ itam ci réew Sénégal ak nag taxaw bi mu taxawaat tem ngir nag li nga xam ne moom mooy poliomyélite ñu génne ko ci Afrique mu jeex fi tàkk Le Mandat fësal ci xëtam bu njëkk moom nag dafa gis ne réewum Sénégal day singili kii di Bougane Gueye Dany la ca mujjee xaw muy ay compte yoo xam ne kon dañ ko bloqué enquête fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi mbir ma am ca marché central bu Mbour ñu ne nag ab waay boo xam ne daal dafa bëggoon a sàcc mbir ma mu jëwul antu mu jëli bal tiré ba rey fa ay nit lu toll si ñaar gaañ ca itam ñetti nit Le Soleil yéenekaay fësal ci xëtam mu njëkk njiitu réew mi Macky Sall démb nag ba muy présider journée de la décentralisation muy ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy élus locaux yi ngir nag ñu gën a daal góorgóorlu ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñuy def te it mbirum respect institution itam ñu gën caa bàyyi xel ñëwaat nañ itam ci théâtre sénégalais bi nekk ci ab dëj gannaaw bi nga xamee ne nag Charles Forster te ñu miinoon ko ci monsieur Kims ci théâtre Fatou moom nag moo génn àdduna Le Quotidien fasal ci xëtam bu njëkk mbirum ba xew ca Mbuur ba léegi koo xam ne nag ab guinéen la ñu ne da doon jéem a sàcc mbir ma antuwul fekk yoroon na ngandaay mu génne ko soox rey ñaari nit gaañit ñeenti nit ñu ne moom nag police sax ñoo ko jàpp rawale ko ndax ñii di population ba dañ ko bëggoon a faat Libération ñëwaat ba léegi ci mbir mu métti mu doy waar moomu xew ca marché central bu Mbour mu ne nag def ko te ñaawteef bi mbir mi sax daf ko préparé woon loo xam ne la préparé na ko 15 jours ci ginnaaw balaa muy amal kon mbir mu ñaaw moomule Tribune yéen a kaay fasal ci xëtam mu njëkk mu ne nag ci week-end bi lu toll ci 13 personnes faatu nañ ci accident ba nga xam ne kon am na ci autoroute Ila Touba ak mbir ma xew Mbour loolu nag nekk lu doy waar kon ñu fësal ko ñu ne nag mbir ma xew Mbour moom procureur indi na ca ay leeral ci ab communiqué boo xam ne amal na ko L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi mbir ma xew fële ca Mbour mu fësal sax nataalu ñaari nit yi nga xam ne kon ñoom lañ ca rey ñu ne nag mbir ma mu ngi tàmbalee nag ci ab histoire faux billet ñëwaat nañ itam ci Amadou Ba ak nag déclaration de politique générale bi mu war a amal tey ñu jàppee ko sax kon ab combat la boo xam ne kon bu mu war a gañe la
Source A fësal ci xëtam bu njëkk enquête bi nga xam ne itam amal nañ ko ci accident bi am ci autoroute Ila Touba booy toll fii di xombal ba juróom-ñetti nit ñàkk ci seen bakkan ñu ne ñett ña ci benn famille la ñu bokk kon ubbi nañ ci ab enquête ngir gën a xam la ko waral wante it ñëwaat nañ ci li nga xam ne moom mooy célébration journée de la décentralisation Macky Sall may artu waa Yewwi Askan Wi nga xam ne dañoo taxawal association naan leen benn association des maires dong kon moo mën a am ci réew mi. Les Échos fësal ci xëtam mu njëkk mbir mu doy waar ma xew ca marché Mbour ba léegi ñu ne nag def ko te ñaawteef fa bañ ko tegee loxo moom wax na fa mu jëndee fetel baak na mu préparé mbiri lépp daal dikkaat na ca. léegi fësal nañ journée nationale de la décentralisation bi ñu doon màggal démb ak njiitu réew mi Macky Sall may artu Ousmane Sonko ak ñoñam ñi taxawal ab association bu ëmb ay maire. L'info yéen kaay fësal seen xët bu njëkk ñu ne njiitu réew mi Macky Sall nee la ñaari association des maires fii ci Sénégal du fi am benn moo mën a am. fësal nañu itam docteur Abdourahmane Diouf muy woo ñi nga xam ne nag ñooy député opposition bi ngir daal tey ñu amal ab motion de censure maanaam daal sàkku kii di premier ministre Amadou Ba ñu jëlee ko fi. stade yéen kaay yi la ñu koy jeexalee ñoom nag dañoo ñëw ci mondial 2022 ak nag ndam lu rëy li nga xam ne Maroc am na ko muy lu njëkk sax équipe africaine di qualifié ci lii di demi-finale gannaaw marocain yi bi ñu dóoree nag waa Portugal ñu war a dajeek nag ñi nga xam ne ñoom ñooy France ci demi-finale bi ñëwaat nañ itam ci Cristiano Ronaldo mi ngi gis ne fi mu nekk nii nag gannaaw bi mu amee 37 ans te sax amul club ñu éliminé ko tam si mondial bi ñu ne nag mu ngi si njeexitalu carrière am